salaamaaleykum mbokk internet yi bëggee Galaye Taliba Bamba tey ñu ngi Dakar R100 président ak ministre ànd waaye man naar yaa ngi samedi ci guddi dañoo gis combat bi démarré Pikine ak Parcelles tàmbale di ko bëre ñu ne nag samedi bi Pikine a gagné woon ndax frère Franc ba fa ñëwoon Pape Sarr da leen tëbale dara ak Boy Sine frère Franc ba nag ngi nii toog di odo ñu ko laaj samedi bi da leen a gagné woon ngeen bàyyi pour gagné samedi pour gagné dimanche wala déet ba xam samedi ak dimanche dañu gagné odo maa ngi leen nuyu. ñu ngi lay ziar Bégaay di rafetlu sa teewaay waaw lu amoon samedi nag wax dëgg yàlla ñëpp teg nañ ci seen bët du problème mu dara mais xam nga ni Pikine moom tey jii ñoom lépp lu ñuy def dañuy bëgg caméra jël leen wala genre. luy loolu. mooy tey jii lu ma la mën a expliquer rek affaire bi laa lay wax étape par étape ñu mu demee mooy ñëw nañ ma stade maak sama benn copain ba ñëwee yaa may dégg luñ fa indi ñu def ko noonu si laay wax ak Abou Sefa genre. si la Abou Sefa man. Abou Sefa mooy benn journaliste la rek war nga ko xam sax. Abou moo tax kay ma ne boo nee Abou Sefa te ma xam Abou Sefa lu mu doon def foofu bay mën a wax ak yéen. non moom xam nga moom comme tey jii genre événement yooyu moom da ciy bëgg participer di fréquenter stade bi comme genre doo xam superviseur lay def xam doo comprendre. moom Abou Sefa. Abou Sefa waaw xam naa loolu ko fa indi rek. noonu ñu def lu ñuy def. genre pare may waxtaan ak moom noonu si la may expliquer ne maa ngi woo booy Pikine yi genre mën na ko woo leen ñun ñaar lañ may woo leen. Abou moo ne la maa ngi woo booy Pikine. waaw ndax jël na téléphone am teg su noppam di woote boo la noonu lu ma la expliquer noonu la demee mais comme man yàlla daa def man nit du ma def dërëm nit maanaam du ma wax lu ma neexul yaa may dégg mais tey jii ba mu defee loolu ñu taxaw xaar gaay ba ñuy ñëw ku ne indi sa chaîne genre ki yoonu léegi sama copain bi di waxtaan ak Pape Sarr noonu benn 30 secondes nii. sa copain bi Boy Sine la bu Parcelles. Boy Sine waaw. non dañ doon kii rek di bataay ñoom maa ngi ko naan sax fexeel ba kii bul ko dóor seen bataay mun na amee bul ko dóor si la jékki-jékki taxaw tàllal loxo bi ne caméra yi kaa leen woo benn gain bi ñu naan caat gaa yi sax xamu naa ko miin nii quoi ndax am na gaa yu may ànd ak xamante ne ñoom moom yaa may dégg caméra yi ñëw mu firi arme bi comme ñoom g film lañ mën yaa may dégg firi arme bi noonu sama copain bi téye arme bi ba mu téye arme bi noonu yaa may dégg ba bàyyi ko ma ñëw jàpp ko ba ma ko jàppee ne ko yow mënoo yem nga bàyyi sa réewantu bi fi tax ko noonu après problème gars yi dugg suñu diggante saagante bi am genre yooyu noonu mais ku nekk si stade bi man xam nga ni yow ñoom suñ doonoon camion sax man du ma dawal nit mais xam nga rek ñoom dañoo baaxoo lu ndaw sax ñu ne daw wala genre yaa may dégg ndax ñoom xumbaay yooyu lañ bëgg ndax de un rek doo xoolee ay g film dem na sax si plateau bi waja wax Pape Sarr lu ma la mën a expliquer lu bëri ama sax laay waxal ama góor yàlla la gentleman la barki sëñ Bamba ama ñëpp ko bëgg ndem bëri na France mais ñun sax ay frère de France ñun xam nañu maanaam ama neexut a bañ mais ci encadrement am laay wax ak staffam nañ xoolaat bu baax classe Pape Sarr bi lu koy yaakal si lañ jóge ndax foo teg loolu gis nga làmb daa am ay réalité yaa may dégg ama bëri na ba toll fu mu toll nii yaa may dégg ay Malo Seras nga doon gis ñu koy sotti ay Zil Balde yaa may dégg ñeneen ak ñeneen mais bu mu neex tey nii rek maanaam ñu ñenn ñi bëgg visibilité ñëw ku nekk di xaw ma dañuy wax làmb xaw ma lan ay dem naa Fuuta dem naa nangam tey jii yooyu noonu soo koy def sax yow tey jii ay mbokku beneen mbër bi sax dañuy ne kii dañ ko jugal nangam xaar ñu dugg ci wala genre dañuy dugal yenn gars yi ci làmb kon yow li ngay wax nii dafa mel ni da ngaa dégg lu guy gi wax parce que nee na korog lañ def moo sotloo mbokki Franc yi da nga koy confirmer mais gis nga am na ñoo ku nekk am nga sa mbokk mais tey jii yow am na loo xam ne nit su koy wax rek yow tey jii yow su fekkoon yow man ma doon mbokk Franc wala leneen man nëtt doon si laam sa wala ay mbiru Franc man du ma ci dugg yaa may wala ay misigam du ma ci sax maanaam tey jii man daf may jar dama naan dañ war a sot sama deret comme naa ci dugg ba keneen da ciy dugg yaa may dégg nu muy làmbee du noonu yaa may dégg ndax tey jii lu mu dee yaa may dégg moom mun na wax mais bu mu ci dugal yaay Franc yaa may dégg loolu rek jumte la ñooñu bëréwuñu yaa may dégg ndax fii ku ne am nga sa waajur ay di wax ay dinde jox lu ne nangam yaa may dégg yooyu noonu maanaam du affaire u làmb nañu respecté Pape Sarr man fu mu dëkk laa xamul ba xam moom am na fa cër wala jox nañ ko fa gëdd wala leen ndax tey jii man pour man su këram su fa amoon gëdd nañ toog moom di waxtaan ak moom mais maanaam ni muy doxee loolu responsable du ko doxee. da ngaa jàpp ni Pape Sarr du responsable. non loolu lay niru loolu lay wane saa su ne
ndax damay gis sax damay gis moom man su fekkee am na fula moom daa ñàkk fula. foo teg loolu. parki démba mu Paate Balde yàq na ko lu nekk devant le public wax ko lu nekk def lu ko neex saaga ko devant le public yaa may dégg tey ñàkkaat na jom fësalaat boppam wala visibilité la bëgg moom. Pape Sarr am na visibilité de. non mais nu muy doxee pour man nit ku deret góor di daw sa yaram waroo di doxee noonu. yaa may dégg man du problème keroog bi sax ndax man leer na ma leer barki Serigne Bamba laa la Pape Sarr ma tasoo moom feneen wala comme si que leneen ak leneen lu ma ko wax loolu lay def ndax tase nañ xam naa nag li may wax dina ma tontu ndax moom ku wax mu tontu la. yaa may dégg kon yaay xaar tontu Pape Sarr. ci mooy loolu moom jukko boobu la yor ndax maanaam tey jii lépp lu muy mottali ko làmminam te ñun yàlla xam nañu ba fu mu dëkk yaa may Pikine barki sëñ Bamba suñ doonee 190 yi xam nañ ma mais du ay wax. affaire yi ndax taxaw na ay dawal leen ku xool foofu xam na ni daw amu fa leen amu fa am na ñu newoon ci stade bi gis nañ nu mu demee yaa may dégg ba xataraay bi amee saagante ñu taxaw ne ñiy saaga am ñu taxaw ci njiit looloo fa am ba maa ngi seetlu sax benn instant sax gars yi ñu ngi naan yéeg leen ngeen yéeg tribune bi ngeen dem nañ ba yéeg tribune bi yaa may dégg bañ yéeg ba ci tool yi man maa ngi gëstuwaat gis ko muy yéeg mooy wàccaat mu wàcc yaa may dégg après noonu la ñu wàcc Pape Sarr gis nañ ko mu daw yéeg nga ne yow ngay wàcc mu wàcc. barki Serigne Bamba du ma waxu lenn tribune bi ñun Aziz Ndiaye gaa yëpp a ngi woon foofu yéeg nañ ba yéeg ci kaw xam nga soo yéegee ci kaw noonu. waaw soo caméra yi ba ci kii bi noonu ci kaw ci biir. voilà waaw ci biir waaw pour wàcc na le ba noonu bay dox di dem fekk gaa ñu naan aw la nii ngeen dem ndax comme genre xaw ma booy woo nañ convoi xaw ma lan ay nangama nang ñu leen coori jib comme demee na nii yaa may dégg duñu leen yàqal seen làmb ndax lii ñun indiwuñu fi yaa may dégg ndax bëgguñu coow sa làmb ji mais dem nañ ba kii noonu ma gis mu tàngal ci xaw di ma sëgaar ci siglee laa ko gisaat muy yëg may wàccaat noonu moom mu wàcc yaa may dégg su lañ wàccaat ci escalier yi su kii stade bi taxaw noonu gaa yëpp téye ñu bëgg génn gaa yi ne duñ génn ndax comme si que boo yeeng si buntu bi genre yooyu noonu yaa may dégg ma siisu si loolu sax mer ma copain maanaam man leen dañ ñu bëgg rey wala dañ ñu bëgg gaañ bàyyi leen ñu dem lu ñu am jël yaa may dégg kon boobaa tey boo bokkee ak Franc li ngeen bokk tey veewu combat bi aussi tamit ñaanu ma ko yàlla gaañu amoon ci odo aussi tamit du neex mais xam nga tey jii gaañu man bañu ma ku ma gaañ mais xam naa ne ku may gaañ su ma la jékoo dama lay gaañ yaa may dégg mais comme tey jii ñoom luñ jugte woon noonu yaakaar ni maanaam noonu mooy làmb ji man yàlla def na lu ma fi indi woon moo fi indi mais coow indi ma foon mais maanaam suñu bëggee provoquer ci coow man du ma ci daw loolu yow miine moo la andi woon ci combat bi wala seet ku doon miine non du miine xam nga tey jii ku nekk stade bi am nga droit dugg fa waaw yaa may dégg làmb lañ wax voilà yaa may dégg man lu ma fa indi su ma fa indee su ma ko defee su ma neexee maanaam toog foofu wax lu ma neex waxtaan wala genre mais comme Abou Sefa kii na noonu ba ne maa ngi wóor genre ma ne ko wóoteel attends Odo da ngay wax Abou Sefa te Abou Sefa bokk ci ñun ñi yor wàllu média Ama Baldé di bëre frère Franc ñëw fa la ci Abou Sefa war a mën a participer lu demee noonu mais Abou Sefa yow ku xam ne ni maanaam moom boo xam nëbbu ko Ama laa faral moom laa bëgg mu daan wala boo leen fa ñëwee yéen ci guddi gi yéen yoonam warta nekk ci yéen xanaa waaw mais xam nga tey jii gis nga ñoom comme la ñuy wax Pikine xaw ma stade bi seen toolu maam la ba tax na tey jii lu fa waaj ñëw def préparation combat la ñoom dañuy jàpp ne lii moo leen fi indi wala genre est-ce que turu tool bi nekk fa rek mais turu tool bee fa nekk rek mais yàlla xam na ni ñoom suñ goree tool bi nañ ñu ko jébbal ne toolu waa Parcelles ngir yàlla non nañ def loolu gore rek nañ gore rek sinon Odo nag bul tooñ waay looy wax na mais nañ bàyyi comme boobu nañ bàyyi tudd wax jooju ay suñu toolu maam la ñu bàyyi loolu mu sedd ndax seen toolu maam mais saa su nekk leen fa métti rek lañ fay jëlee dégg naa sànq sa biir wax nga wax benn baat daan naa la gis ay combat Franc donte yéen a bokk li ngeen bokk mais combat bi da nga cee fës boo xamante ne baatu sot bi moo la yëkkati wala nangam donte mosoo maanu ci ay combat mais bii man xam naa la da nga cee fësee par rapport ak loolu waaw xam nga làmb bu nekk ak lu ciy xew tey jii bii daa tombé rek mu demee noonu mu fës mais man milum ay caméra wala genre sax yàlla xam na dama koy daw bugguma ko sax yaa may dégg mais yàlla def na sax maanaam Pape Sarr comme problème bi sax man dama ciy fësal yaa may dégg ba comme caméra yi jël ma si genre mooy loolu sax mu demee neneen moo tax nii sax doo mënati daw leen foog nga leeral ndax moom wax na loo xam ne demeewul noonu du dëgg yaa may dégg mais foog nga wax mais man yii nii comme li nga expliqué Franc bëri na ba tey saa su ne maa ngi stade mooy lu combat bi laa la mës a gis nga fës ci man voilà xam naa la xam nga voilà noonu la demee mais lii man bëgguma ko xam naa sax nu mu demee la nii sax moo tax comme si que tamit wax bu mu wax sax xam nga moom daa mun sosalaate xam naa ko bu baax yàgg nañ tase fu ne barki yàlla mais maanaam laaminam moom non moom laaminam daal laay wax léegi
ñu ne woon Franc daa am ñu ko doon sot ñu lim ci Eumeu Sène Balla Gaye ak waa Pikine Guédiawaye bi léegi ban adversaire tey ci diggante Eumeu Sène Boy Niang Balla Gaye 2 kan la ci Odo di jox Franc. ñun de gaynde bu màgget bi lañ bëgg moom. kan mooy gaynde gu màgget. Simba lañ bëgg. kan mooy Simba. Simba mooy gaynde bu màgget bu nekk Guédiawaye rek mooy. Guédiawaye daa am gaynde gu màgget ma ne parkaan moo am gaynde gu màgget. non mooy gaynde bu fi naan affaire yooyu noonu mooy gel yi lu ñuy naan noonu nu mu tudd sax. luy loolu. mooy ñay yooyu ñuy dugal si taat yi noonu. moom moo ko fi génnee. bulet bi moom moo ko fi génnee gars yi gel yi moom si moom lañ ko gisee nii ba koy naan gaynde boobu bulet yooyu. bulet daa am yu gaynde di naan. waaye mooy buñ jàppee femme bi fan yii rek mooy loolu moo ko fi génnee mooy bulet yooyu ñuy dugal ci taat yi noonu. mais da ngeen jàpp ni nii daal foofu nooy na quoi. ah yow ñooñu ñëpp booy bi xoolal waxoo baaxul rek mais ñooñu làmb dañ na si ñoom sport bi dundatuñ ko noonu. luy loolu. mooy lu ma wax rek sport bi laa la wax. joxatuñ ko gëdd. yaa may dégg. voilà nañ may booy ñëw classe Franc beeg Serigne Ndiaye beeg genre rëg-rëg yooyu noonu nañ leen may ñu ñëw. voilà mais ñoom parce que man nee naa Franc dafa tas jotaay bi fi ñu toll nii xale yi dañ ko war a gërëm ndax pénétré na kaw bi ndax dañu doon Ama Baldé mooy examen mais buñ daan wax Ama Franc da koo ragal yéen ñaar ngeen bokk benn sang ak yi xew ci face à face yi boobu noo ko doon dundee wala lu ngeen dencoon la. gis nga Pikine yàlla daa def dëgg la nag luñ dugg moom ampleur yaa may dégg mais tey jii ñoom seen côté esprit gars yi dañoo dépassé loolu ndax ñoom lu ñuy dund gars dañ ko dund ba weesu ko mooy comme li ngay expliqué affaire scientifique bi genre nu mu demee ak yooyu noonu yaa may dégg ndax ñoom lenn lañ ciy bëgg def lu ndaw caméra jël ñu sikkal la ne daw na wala def na li wala lenn mais ñun xam nañ suñu mbër xam nañu maanaam luy tiit nekkul ci moom luy ragal nekkul ci moom yar yi nag ñoo bokkul waaw. waaw man de maamu communion laa ko tuddee fii ak fëggoo bopp bi mënoo koo sonal. non waaye bi yow kii nañ ko ñaanal rek. li may tàggoog yow bàyyi la nga tàggatoo mooy sama yóbbante li ma lay wax xam nga ko bu baax ndax fii la fekk samay juróom ak samay fukki dërëm ak samay ñaar dërëm bi ñu ko doon jox fii ci bayu Pierre bi laa bëgg Franc fay ma ko. oh jox nga ko kay yow loolu. mais daf ma war a fay ko doon dajale mën na saaku. ah waaw. maa ngi farlu lu ngay wax bu baax a baax a baax na fay bor bi nag su goree na fay bor bi. kon jeex na fay bor bi. looy tàggoo. waaw ñu ngi santaan ñëpp di sant parcelle 1 ba 26 Cambérène Grand Médine gis nañ seen taxawaay ci làmb ji lépp rafet na ñu ngi bég ci ñoom di sant sama gaay ñoon Baskapo Amdi Moustapha borom ci saay fu mu jaar ci saa baaxul waaw Amdi Moustapha waaw ñu ngi lay siyaar bu baax ñu ngi gis lépp Baskapo waaw borom oto yi waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama frère sama xarit sama doomu nday waaw Ahmed Touré futur champion mooy ñëw après jël relève bi waaw. waaw Malick li may tàggatoo mooy koñ bi yàgg na ñëw football ak ñoom ñoo amoon stoppeur bu dàqoon a gaañe ak milieu terrain bu dëgër kenn ki ñu ko daan wax Laurent kenn ki ñu ko daan wax Assé taakale nañ ma ba ci laa xaddee bàyyi football kenn kaa ngi nii toog nag Assé nag gëj naa koo gis ay ñoom Jon fii lañ dëkkoon ñoom Fallou ñu ngi leen di siyaar ñoom tey ñu ngi Europe ba ñooñu benn mafia la woon ah fii la Franc dëkk fii la juddoo fii la màggee fii la yaro may wax tamit Ama ngir yàlla mbër la champion la tey jii maanaam su touché mu neex su bëree mu neex neexut a bañ lu muy def stade macha allah tamit mais ci lépp ñun dañuy bëgg maanaam retouram mu nekkaat ci forme yaa may dégg mais ci côté staffam laay wax ak encadrement côté mystique bi wala genre nañ ci veille bu baax classe bu may expliquer noonu mooy ko Pape Sarr ak ñi bëgg visibilité ñenn gaay ak yooyu noonu ngir yàlla ay mbiram buñ ci duggati muy làmb comme nu mu daan def mbër da ngay ñaaw njottu waaw mbër da ngay ñaaw njottu mais Ama chaque jour xolam moo koy tooñ ak baaxam mais gaay yi noonu ñu koy yàqal laay wax si la bokk Baye Paul def na benn interview mais maanaam mu ngi cax mais boobu ba léegi gaay yi mënuñu dégg fu mu wax ndax bëggul wax mais classe boobu noonu lay waxal ndax dañuy mat di ëf faruñu fenn ay mooy loolu seen bopp la ñuy lijjanti rek ci Ama ci war a mbëru Pikine yi seen bopp la ñuy lijjanti rek yaa may dégg yenn information yi sax yaa ma gën a xam. mais nee nañ demoon ngeen Bissau ban dëkk nga ci demoon. waaw dem nañ Bissau mu wax dëgg yàlla. Bissau mooy loolu.
parce que ki la gis Charles Mingo la gisee na ma Odo laa gis. waaw dem nañ Bissau mu wax dëgg yàlla. dem mais nañ yéen fa ñaar bokk Bissau. dañ nañ fa ñetti yoon su làmb ji. dégg naa dem ngeen dëkk Ama Fulado. non mooy loolu ñun dëkk Guinée mooy loolu suñ dëkk la. waaw te mooy loolu combat bi nii gars ba ñu si dugalee. lañu waa Guinée woo ne affaire de doonatul affaire foo wala genre mooy loolu. gisoo kon daal ñoom ñoo woote ci bulong bi ngeen tàkk. loolu billaahi légèrement lañ jëloon combat bi mais xam nga rek tamit lu ci laxasu. wax ji bëri. yaa may dégg. ak leneen ay écho sax dañ koy jot comme si que sax Ama comme day dóor Franc mu daanu. wala comme maanaam. manka kii bu mu takk non kii bi nu mu tëdd sax. loxo bu mu band noonu. kii si morceau bu weex bi teg ci band bi sax xam nga rek nangam wax ay kii yooyu noonu. ñu xam lépp. yaa may dégg gars yi dañuy wax ay écho yu garaaw yoo xam ne mooy loolu moo tax xoolal mais war leen woon yegg ba Fulado nag. non mooy loolu moo tax dañu maanaam côté droite bi nii. waaw ma loolu kii bi nekk. foofu lañ kii foofu lañ laxasoo yaram bi nagam. yaa ngi wax de. waaw mais mooy loolu. moo tax mooy loolu gars yi ñooñu si dugg de classe su Pape Sarr di yuuxu di wax rek. moo tax xam nga rek gars yi tamit duñ nelaw mooy loolu. gars yi nag mel na ni yéen a dugal njaago yi ñu taakale bulong Malick foofu lañ koy tëjee kii mooy Odo li ma koy faral di wax bari na mook Franc ñoo bokk ndey ak baay xëy nag duñ fi gan mais lamb moo demee noo xamante ne donte sa biir gox waaye bu la yàlla nattoo ngay wax ci micro fa nga dëkk moo la gënal waaye bu fekkee fara feeña nga da ngay fexee farak ñëpp li may faral di wax ko ñoom Émile François Gomis su ma fi ñëwee damay dugg toog ci kër gi mais xëy na micro yi moo tax tey mënatuñu loolu mais suñu biir famille la tey defe naa ne bu ñu waxee Grégoire rek mooy suñu mag ñun ñëpp ñii seen dijaay te lu yàgg la moog Nawel Mané suñu biir kër la woon kon fii suñu feeb la mais nee naa la fii moo amoon stoppeur ak militaire bu dàq gaañe assez ak kii Laurent ñoo dàqoon taakale ci terrain Inde 5 bi fii kenn du leen fàtte